bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak ñaan suñu borom boo leen jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen seen naafila bés bi guddi juróom-ñetteel gi ku ca julli ñaari raka bu ci ne nga tar ca fatiha benn yoon qul huwallahu fukki yoon ak ñaar nee na guddi juróom-ñetteel gi ku ca julli ñaari raka bu ci ne nga tar ca fatiha benn yoon qul huwallahu fukki yoon ak ñaar ku ko def xaraf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla junni at dana mel ni it ku lele xeetu yonent bi wépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na ni it ku goreel junni jaam te bu ñaane yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat ne ak mi lax lay mel te des na ko ramuloo juróom-ñaar fukki ñoo xam ne sawara yeyoon na leen yal nañu yàlla nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf